ma jógee këram dem mbënn ka sëñ Moussa Ka mu baax moom sëñ Bamba moom di mbokk di taalibe te it ñun wàllu yu leen ko ji te it mu saalix la keroog waxtaan noonu ba mu ne ma man day way moom jëkk a way sëñ Bamba arab laa ko defaloon ci Jolof keroog ba ma xëy see di siyaare si nuyoo ba noppeet wax ko loola ne ko damaa defoon ne way te bëgg koo nettali mu ne ma wax ko ma tàmbali wax ci ñaari baat mu ne ma dégg naa ko tuwaat ka la jub na lool waaye Moussa dama lay dénk bu ëllëgee booy wax lu jëm si man ma ko defal wolof ndax man wolof laa saa ay bokk wolof lañu sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma di ko woy arab day arab ma bëgg loola ay bokkam duñ ko déggee xam ko li si jariñ maa ngi koy gannaaw wolof laa saa ay bokk wolof la nag li ma wax dee ma ko defal wolof bokk yi man cee jëriñoo taalibe yi ca la nag Seex Bamba li mu rëy rëy may wolof la njool Màkka lay tagg te moom arab la lii tax mu tagg koy arab yem namp manit ma tagg koy wolof yim samp ndax arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko waaw bu yàlla moo bind arab bind wolof tàggale lamiñ yëpp yàlla moo ko def moo bind ñay làkk di làkki soose ay tukkulóor yaa fël yaa majuus fël yaa nga naa mbii mi wolof na dama ne te yàlla xam na seen waxeen fuñ mën a ne fël yaa nga naa mujj wolof na baax na te ko ci wax bu yàlla xam ne wax na ci jamono yu nuuxun la wax yi tàggaloo waaye jullit seen yéene war la tàggaloo nan jéem a dëddu adduna ak bonam gii te xam ne waajo aaye war ayam gii adduna kat ay tool la dañ ci bay see góor-góorlu leen ba lanu déegee jël si adduna mi ay tool la nan ci farlu te bay ba baax te xam ne leenu dellu Seex Bamba naa la gëm ba dee nga rob ma moo ma gënal junni dinaar sarax ma ku dikk nag boppam ku dikkul boppam dikk nan te noo ngi lay sant ka gëm Bamba du waajuy gàntu ba amee gënale loo ci amul ci yow la yow mi yellale ñu jëkk ñaar ñu mujj ñi la yemale ku ko jëfal mu fay la moom du toppale waaye Sëriñ Tuubaa mënee fu koo nax mënee fu koo jommal ko taw lu lay tax nun murid yi nag noo ngi sant yàlla bu baax sant yonent bi sant Sëriñ Tuubaa alhamdulillahi ba nu yàlla defee murid yu di jullit yu di murid tëggam la nekk fee alhamdulillahi ba nu yàlla defee jullit yu di murid tëggam la nekk fee nee na it alhamdulillahi na ngeen sant borom aras mi leen tàbbal ci ngërum Bàmba mii te ngeen gis ko ma gis leen ngeen di wax alhamdulillahi na ngeen sant ki tax mu jege leen dogal ba kat jiitu na leen te dogal ba rekk nu ko jox manoon nanoo feeña ca ngaay baate ca pot doore ki gaay baa sax nu far dëkki ca xaay di xëy di gontu di ko dox manoon na fa feeñi gabon nuy ñaani paas bi yori bon baa tax nu far dem ba ne meŋ ba dut na xam fu mu wati sax jërëjëf